Sëñ Xaadim Sekk mu jumut nga yaa ngi laaj aaya bi fa atat bihi qawmaha taxmilu qaalu yaa Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyya ngay laaj ba xam taxmiluhu bi lu mu jur ndax maanaam gàddu ko wala ëmb ko. waaw gàddu ko nag moom lay tekki fii ndax boobu fekk na ëmb ba fekk ëmb bi wasin na ko ba noppi si yaxu ay loola tekki ndax boo xoolee ay dëgg mi tàmbalee ci noonu boo tàmbalee ci waskur fi kitaabi Maryama idh intabadat min ahliha makaanan sharqiyya yàlla yónni sansaram doon la nett ci alxuraan yi mbiri qissa sayyidatuna Maryama alayha salaam idh intabadat min ahliha makaanan sharqiyya mooy ba mu tànnee benn barab ca penku dëkk ba dem ne fa ngir di wéetal yàlla di jaamu yàlla loolu Sufyaan ngi daan ci déggee jawaasul xalwa nit ki sàkk benn barab boo dafay wéet dogu nit ñi ngir di wut yàlla loolu ñu tuddee maqaamatu al ula min at-tabattul dafa am mooy wa tabattal ilayhi tabtila tabattul dafa am ñaari tabattul bidaaya ak tabattul nihaaya tabattulul bidaayati mooy wasful murid mooy melokaan murid mooy ki nga xam ne yanqati ani naas li ibaadatillahi tabaaraka wa taala waxda ñooy dafay dogu nit ñi fi zaahiri du jonjoog nit ñi du jëflante bu bari ci nit ñi day sàkk rek jaxasum daal du bari day jaxasoo rek day wéet rek ngir dogu pour wut yàlla loolu xissa bi dese gu ci déggee wasku fi kitaab Maryam idh intabadat min ahliha makaanan sharqiyya barab bu beru la wéet di jaamu yàlla fattaxazat min duunihim xijaaba fa arsalna ilayha ruuxana fatamassala laha basharan sawiyya maanaam mu wut lu ko diggale diggam xeetam wi ak ñoñam maanaam daal tëj boppam daal yàlla yabal fa malaayka mi di koy yor jëmmi doomu aadama bi malaayka di koy yor jëmmi doomu aadama te Maryama doon ko beru ci barab bu sori boo xam ne kenn du ko fekk jékki-jékki rek góor egsi taxaw ne jalañ sa kaw mu daal di tiit ne ko inni a'uudu bi rahmaani minka in kunta taqiyya yàlla na ma yàlla musal ci yow ndeem asragal yàlla ngi ci yow day yàlla na ma yàlla musal ci yow loolu nag waxin la maanaam mooy fekkee asragal yàlla ngi ci yow chaque teew fi neexuma kon demal bu ma tooñ bu fekkee asragal yàlla nikku ci yow rek yàlla na ma yàlla musal say pexe qaalat inni a'uudu bi rahmaani minka in kunta taqiyya malaaka mi waxa moom ne ko innama ana rasul rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya du ma nit ki nga yaakaar de ndaw laa lu yàlla yebal ngir ma may sira doom ju tedd ju sell ju mat sëkk soxna si Maryam laajaat ne ko annaa yakunu lii gulaam walam yamsasni bashar walam aku baqiya laaj bi yéem loolu daa mën a ne fan laay jëli doom te man amaguma boroom kër te duma kuy taxawalu kuy sàggane sama walam aku baqiya foofu des ulamaa yi Sufyaan ngi dañ fiy dégg ne kon wàllu yu dana gis yonente dana gis malaayka muy wax ak moom waaye nag waxu beneen waaye doon waxu wax yu tashriix wax yu moom wax yu bu indi ay loi ay tashriix ay àtte kooku ab yonente rek koy am waaye wax yu ilham nag jëla yankeewal dara ak di dox mission sa digganteem ak sa diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala loolu wali mën a ko am ndax sayyidatuna Maryam mi am na ci ulamaa ñu wax ne yonente la waaye nag li leer ci xawlu ashaari mooy xawlu ahlu sunnati wal jamaa mooy ab yonent du nekk jigéen mukk wala nabiyya qattu unsaa yujtabaa yonent du nekk jigéen doon yonent la fii saxal na ne Maryama kon du yonent ndax jigéen la waaye nag waliya la te it gis na malaayika kon loolu la muy tekki mooy gis na malaayika kon loolu li muy tekki mooy yonente man ab wali man naa gis malaayika di wax ak moom wax ju jógee suñu borom subhaanahu wa taala comme nii mu amee sayyidatuna Maryama ndax nee naa la du ab yonent ndax yonent doon jigéen loolu mooy li gën a dëgg ci wax ahlu sunna wal jamaa te mi ngi nii jàkkaarloo malaayika alxuraan leeral ko kon loolu dalil la ci ne ab wali mën naa gis malaayika di wax ak moom xabar yu jógee suñu borom waaye waa xabar yi ko concerné moom képp lay doon waaye du doon loo xam ne daal xabaru wax yu tashrih lay doon du doon ay loi yu ñu teg ak yooyu loolu ab yonent rek koy am qaala innama ana rasul rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya ndaw laa lu yàlla yebal bu ma may seen njaboot may la doom qaalat anna yakunu li ghulaam walam yamsasni bashar fu may jële doom te sequma ak góor walam aku baqiya mooy un borom kër bu may seqal tey duma ko kuy saay-saay kuy sàggane sax ba du ma ko fookat du am fookat malaaka nag kadalik noonu ni ko waxee noonu la demee wax yëpp am na amoo borom kër doo kuy sàggan waaye nag xaala rabbuk sa borom moo ne huwa alayya hayyin loolu yomb ci moom la mu jël doom mooy sàkki doom jum jarliwu ci bàyyi lu yomb yàlla la wali naj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya yàlla ne dafa bëgg a def muy firnde ci nekkuk yàlla firnde ci kàttanu yàlla waaye doon yërmande ci aw xeet wu yàlla jébbal nit ñi jox leen ko te lii may waxante yow nag
du lu la yàlla laaj ndigal waaye kaana amran maqdiya lu yàlla dogal ba noppi la dafay am faaw nga am doom ca noonu muy waxanteeg moom noonu rek ca la ko jibril ëffee la mu koy ëf mu jaar ko ci suufam mu ëmb mooy fa xamalatu ngir si gàtt moo dama xatafe ko faa waxul su ma xam mooy fa xamalatu ca sens rek la daal di yëg ëmb fan tabata bihi makaanan qasiya ba mu ëmbee nag mu daal di dem nag ci barab bu xaw a sori bokk ya pour nëbbut ëmb baag am kersak ni ñu koy gisee ko def yëf fa ajaal maxaadi laa gisi naxla qaalat yaa laytanii mittu qabla haadaa wa kuntu nasiyan mansiyya yàlla dogal bi ko am mucc dikkale mu war a am doom nag mu wax jooju ak ni xama dee laata ndax xamul nan la nit ñuy commentaire ci loolu ndax nit la woon ku ber woon di wut yàlla rek ba loolu fekk ko ca fanaadahaa min tahtihaa allaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyya la ko woo ko ci suuf defal ko dalal ko nekk bul jàq bul tiit ndax nag yàlla nga digaaleel daal dégg nga loolu nag moo indi mu wax ba bi amee doom ba noppi ak li ko yàlla defale ci taar na ba jëm ëndeeg defal ko ci fa kuli washrabi wa qarri ayna na sa xel dal na sa xol sedd lekkal naanan fa imma tarayinna min al bashari ahadan fa quuli inni nazartu lirahmani sawman falan ukallima al yawma insiya boo gisee kenn nit ku la bëgg a rey ko wax ne ko dama néséer ne damay woor du ma wax ak kenn tey xam nga kon foofu day rek mu mucc na ko léegi nag fa atat bihi mu indi xale ba ni mu ko indil qawmaha ay bokkam tahmiluhu mooy mu gàddu ko leewu ko indil doom yi kon foofu du ëmb ko ndax gis nga si yàq ni ma ko nettalee fa mu ko ëmbee ba mu ne muccee noonu la waxaan ne qawmaha tahmil moo tax waxaan pour nga commenter yenn ay faaw rek nga xool fa mu tàmbulee mooy fa atat bihi qawmaha tahmilu gàddu ko ba mu dikkee ba ñu ko gisee ñu tiit nag yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ay waay soxna si yow di indi nga mbir mu yéeme tey xamewul la nii de yaa uxta Haarun maa kaana abuki imra'a saw'in maa kaanat ummuki baghiya sa yaay day doontoon ab ko sàggan sa baay it doontoon nit ku bon noo de ba lii dal la lii ni ko alxuraan nettalee dafay tekki ne kon lii ñuy wax ci naan doom ja nday jaak siri day royaat ak way juru bon mooy indi doom ju bon waaye way ju baax mën naa doom ju baax loolu kon xeet lu ñu xamoon la naka jekk fi nii alxuraan ishaara rek muy junj na ko ne kon miin nañ lool nit bu juddoo mel nu wuuteeg nay bàyyam mel ñu di ko yéem kon li yàlla rek mooy ñu daal di jàppale kon ndeke doom ja nday ja lu wér la doom ja baay ba lu wér la waaye nag yàlla ci kàttanam yuxrijul layla wala yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xayy yuxrijul layla fi nahaar wa yuxrijul nahaara fi layl yàlla daa def ab rax nag léegi seen doom ja te doom ja du doon nday ja du doon baay ba da leen di gën wala ñu gën ko lu mën naa nekk waaye li ëpp nag luy am mooy doom ja nday ja doom ja baay ba léegi nag mu ne bi mu indee doom ji nag gàddu ñu wax ko lu ko wax ci yedd ko ba noppi nag fa ashara ilay ndax waxoon na damaa war coow du ma wax mu joxoñ leen xale bi ñu mer na ni ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya nit ñuy waxee xale buñ tëdd ci laltaay xanaa dañuy fontoo xale bu juddu tey ne ci ay laltaay nga ñu ko joxoñ bëgg ñu wax ak moom rek ci noonu xale bi daal di wax mu yonent Yàlla Isaa wax ci ndaw ne inni abdullah ataani alkitaab wa ja'alani nabiyya man day jaamu yàlla laa bu yàlla def mooy ab yonente boo ja'alani mubaarakan maa kuntu awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya kon li nga doon laaj mooy fa atat bihi qawmaha tahmiluhu ndax ëmb ko wala gàddu ko ma ne la gàddu ko la ndax si yaaxu aay bi loolu lay tekkale wala taala ahmad bi sawaab